فقل الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا
لا إله إلا الله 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 xelam dal na yaakaaram dolliku na mi ngi sant nag góor di sant jigéen di sant mag di sant ndaw wax na ne jëf ji xam na ne Pastef rek ko tax mu mel nii jëf ji xam na ne yéene rek ko tax mu mel nii nee nag li mu bëggal boppam moom rek la ñu bëggal mooy lu baax rek képp ne lu baax loolu mu bëgg nag ngeen jëfe ko nii ngeen ko jëfe mi ngi ñaan ci barke maam Cheikh Fall barke Xaadim Rasul li ngeen bëgg lépp yàlla day yegg seen gërëm xolam seet na xelam dal na rawati nag jigéen ñi sëñ bi ne sant na leen gërëm na leen gis na coono yi ak jànkuwaat yi li ngeen di jànkuwaateel lépp depuis ba ko koor ga tàmbalee ba fi mu nekk ba ci bisab tey jii nopp leen benn yoon waaye jëf jël la maam Cheikh Fall waxan lu waay jëf yaa ko moom kon ne seen jëf yi du réer tey du réer ëllëg
dee topp ba seeni sët ba seeni sëtaat ak seeni doom ne kon kenn ku ne li nga ci jëf mu di aw ñaq muy alal muy wërsëg mu def coono yàlla na ko yàlla fay ci barke Seexul Xadim ne xelam seet na xolam dal na ñëpp nag ñu maase ñaanal ko ki nga xam ne moom la koy jëfal yàlla bàyyi ko fi guddal aw fanam yokk ak wéram te yàggal ko fi lool ci barke Sëñ Tuubaa Sëñ Sidi Mbàkke moom Sëñ Abdou Lahat nee na ko ñëpp ñaanal yàlla guddalu fanam te yàggal ko fi jëf ji doon na jëf joo xam ne ab tàmbali rek la waaye bu sañoon mu dem ba àgg foo xam ne fii adduna bépp dañoo xam ne Sëñ Sidi moom ji jëf sëñ bi ne mi ngi sant ñëpp nag di sant daayira Ndakaaru yi ak daayira Tuubaa yi ak waa Kolobaan ak waa Kawsara ak Daabaay ak Tawfiix ak ñëpp mi ngi sant dongo yi sant góor yi sant jigéen ñi dongo yi laxasaay yi nag sëñ bi ne amul seen koy waaye bàyyi leen yàlla bi nga xam ne moo tax ngeen di laxasu yu liggéey yàlla neen yàlla fekk ci li ngeen nekk ci barke sëñ Tuubaa fay leen ba ngeen am ni ngeen ko bëggee ci barke Seexul Xaadim jërë ngeen jëf sëñ Xaadim Diouf mii jiitu ci ak rakkam yëpp lu mu nekk nu ne rek dikk na jàpp ci guddi ak bëccëg di sant nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal bàyyi di ay rakkam du sëñ Jili Fall mii ak ñi nga topp ñi topp ci moom yëpp bàyyi naa rek sëñ Cheikh ak bàyyil ma sëñ Lamp mii ak gone yu ndaw yëpp mi ngi leen di gërëm di leen sant ak sëñ Cheikhouna Fall nee na mi ngi sant nag ñëpp góor ak jigéen maa ngi ndaw sant nag doo koy laxasaay bu baax a baax a baax a baax di sant nag it jëwriñ ji nga xam ne mooy Cheikh Thiam dëkk Kër Massar keroog ba yëf yi tàmbali ba fi mu ne ñetti fan am na ko fi ngir bis bii rek moo ko yëkkati saa su ne muy guddi ak bëccëg saa su ne mi ngi si bëgg ak sëñ bi yàlla na ko yàlla defal ak bëggam te defal ko njaboot gi ak ñi mu àndal ñëpp nag jërë ngeen jëf wa salaam. ñu ngi ñaanal Cheikh Amdi Yacine yal na nu yàlla yokkal leeram Cheikh Ousmane Fall yal na yàlla yokki leeram waaye loolee lépp na maase waat itam di ñaanal sëñ Fallou Fall mu yàgg loolu tànn ak wér ndax mboolem lu sëñ Amdi Yacine bëggan tey jii sëñ Fallou yokk na ko ba ñu nii day ànd ak moom tàmbali si ji leen njaboot googu ma tudd gépp seen xol sedd na seenam xel dal na seen yaakaar gën naa dolli ko jërëjëf Fall lii la war def nga ko yal na yàlla yokk soo fan te wéral say cër ñu wàcce suñuy kàddu loolu daa mënut a ñàkk rek yokk ñu ngi jégalu lu dëng man la lu jub jëmi sëriñ bi la ak jobal asalaamaaleykum la ilaha illallah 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 la ilaha illallah
so ya tagg barrage bi ya tagg barrage bi nu ne na wala nga gàtt bala La ilaha illallah. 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 La La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.